du àggaat ci ñëw wax la dara foofu la mbir yi ne daaj yu njëkk ya noonu la daan demee yëpp mag ñee ko daaj man xam naa Badar yaa fa daan ala ilaa ilaa yenn saa yi nga dégg ñu daan ni barixna min ashakwa asalna lal muna yaa nabi alaay bahrul anwar yenn saay nga dégg ñu daan way naan di ko way Cheikh Sidi Yaxya naan sayyidun halimun sabuur lillahi alkarimi wahabun jalil bu dee Cheikh Sidi Lamine ñu naan Cheikh Sidi donnu nga samaam ba moom nga njaasaan kunta doomaas mu tombeek Cheikh Sidi Ali génn àddina Cheikh Modou Mbodj daan ni axlul kunti yoo jaale naa leen Sidi Ali kunta mbër ma dem na kunta doomaas mag ñi ñoo daan daaj lii ñu ñëw ci Cheikh Abdourahmane Bou ñu daan ni boo yàqoo dalay defar bees la yàqee dalay defar bu la yàqee kenn du la defar moo yor diine jeey jóg leen seeti kër yonneen Xuraysin ñoo di kër yonneen Cheikh Sidi doonay rasool soo daan xam na koy ku fi doon seeti ab sëriñ nga dox ba yab ci am kunta jàppal ca moom bu mu la raw ñoo yor diine jee ñooy jokku teraanga yee lu fi waay am ci ñoom la jaar kuy seen maam rasulullah ñoo yor diine jee bu dee démb ñu ni borom Njaasaan lii dootul neen yàlla la may bu naa maag bekaay laay laay lalaat gaal gi di dem day dem baxaay mam boo ko ñaan laay laay lalaat ñu ñëw ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani daat ni Jeylaani Kaylaani adnaan wa adnaana sudaani najwaanin daanaani masaakiin ñu ni jigéenu lansaar keroog rasuul yónneen di gàddaay seen tabala yaa nga naan taala albadru ndeysaan ci bisu ajjuma rasul di wàcci tabala jëy dóor jaariyatoo fa daan kër ayubu lansaar gaynde di aw fasam jala daa war di wër ci dunya fas woowa nag la daa reere ngan ga daa neex mu ni ab xaj bu dee yàpp gaynde loolu mbóot la ca biir jëlal mbiram yépp dem jébbal ko Jeylaani nga ñëw ci Cheikh Sidi Muxtaar suma benn bay bu nuy wax bay Ousseynou Sy moo ko daan wax mas nay nelaw benn ci malaaka ñëw di ko wax jógal santal sa borom yow Sidi Muxtaar yi ñi aw naan yaram bi yaa jaraway yaram bi yaa jara kañ yaram bi yaa rey nga neel yow Sidi Muxtaar mag ñi ñoo nekk noonu ñuy dem nag ñun bi suñu génération ñëwee dama indi yu mag mi boole kook sunu génération ak lépp loo xamante ne dina tax nit mën a dégg parce que bu njëkk ba daaj daan na am waaye way bu njëkk ba ñoom am nañu mérite ñii tamit am nañu mérite bu njëkk ba dañ daan teg rek tëral téere di ci jaar wala nga fekk taalif yoo xamante ni mag ñee ko taalif nga ciy jaar pour nit ñi mën a dégg ci jamono nag ndax nit dina mën a taalif te du mën a way ak baatam nit dina mën a way ak baatam te du mën a taalif nit dina mën a way ak baatam ba pare mën a taalif yii yëpp nag bi nu ñëwee ñun dañu commencé di ci liggéey ci la ñu indi fi mu toll nii boo ma bettee rek ma yi nga indi man sama bopp yàlla xam ne dama koy fàtte moo tax nga xam ne ci mission ngay ne